أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فتبارك الله. mbokk yi siiful seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw dellu si ànd ak yéen si seen tafsirul Quran bi nga xam ne baaxoo woon ngeen di ko am bis bu nekk ci waxtu wi. fa tabarakallahu mu mel ni ñu ngi woon ak yéen ci suratul mu'minun tolloon ci aayab ñaar fukkeel bi ak ñaar ba mu naan wa inna lakum fil an'ami la ibratan nusqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u kathiratun wa minha ta'kulun wa alayha wa ala alfulki tuxmaluun. foofu la ñu taxawoon démb. tey ñu war a tàmbale ci aaya bi nga xam ne moo ci topp wa laqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa qaala ya qawmi abudu llaha ma lakum min ilahin gayru afala tattaqun. tabarakallahu borom bi tabaraka wa taala di ñi nettalil fii dara ci qissab yenentu yàlla noox. tabarakallahu yenentu yàlla noox yàlla yónni woon na ko gannaaw yenentu yàlla aadama ak yenentu yàlla idrisa. man ko yónni woon nag moom yenentu yàlla noox bërëb ba nga xam ne ma nga nekk diggante Dijla ak Furat. tabarakallahu moom yenentu yàlla noox nag nekk na yenentu boo xam ne moo gën a yàgg ci yenentu yi diir ba mu sax di woo ay nitam jëmee leen ci jaamu yàlla moom dong bañ kaa bokkaale ak dara. ndax yenentu yàlla noox ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ca suratul ankabut aya fukk ak ñaar wa laqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa labisa fihim alfa sanatin illa 50 aama fa axadahum tuufaanu wa hum zalimun. borom bi tabaraka wa taala nee na noox yónne woon naa ko ci ay nitam mu sax fa junney at yu manki juróom fukk. junney at yu manki juróom fukk yenentu yàlla noox sax na ko ci ay nitam di leen woo jëmee leen ci nañu jaamu yàlla daal moom dong, waaye ay nitam dañoo lànk ba borom bi da leen a mujj alak. tabarakallahu junney at yu manki juróom fukk am ci borom xam-xam yi ñu ne ba muy am juróom fukki at la ko yàlla yónni. tabarakallahu juróom fukki at mu yónni ko. tabarakallahu mu sax ci ay nitam lu mat junney at yu manki kon juróom fukk di leen woo. tabarakallahu ña ko gëm ñu néew lañ. tabarakallahu moom yenentu yàlla noox ay nitam ñu nuuroon lañ ci seen jaamu xërëm ga. nam ko waxee ca suratu noox wa qaalu la tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwaa wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra wa qad adallu kathira. dañoo amoon yàlla joo xam ne wudd lañ ko daan tuddee, ak suwa ak yaxuusa
ak Yaquq ak Nasr yàlla yooyu lañ daan jaamu. am na ñu ne sax ñooña ay doomu aadama la ñoon toppoon yenentu yàlla noox nekkoon ñu yiw ñu baax ñu sell gannaaw ba ñu demee nag ñu daal di leen nag samp def leen ay xërëm di leen jaamu. yenentu yàlla noox jéem leen a génn ca loola ba sonn waaye ñu lànk ne ñoom daal duñu wéetal yàlla xërëm yooye la ñuy jaamu. tabarakallahu moom yenentu yàlla noox buñ demee suratul Araf borom bi tabaraka wa taala nettali na fa mbiram ba tey ne laqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa qaala ya qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru inni axaafu alaykum adaba yawmin azim qaala almalau min qawmihi inna lanaraka fi dalalin mubin qaala ya qawmi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min allahi ma la ta'lamun. tabarakallahu wax na moom yonentu yàlla noox bi ko yàlla yónnee ci ay nitam bim ñëwee wax leen lam leen di wax na leen na ngeen jaamu yàlla moom dong bu leen ko bokkaale ak dara ndax amu leen beneen yàlla budul yàlla bii nga xam ne moo leen bind. man nag maa ngi ragal tabarakallahu mbugalam bis bu metti ba bis bu màgg ba dal leen kon na ngeen jaamu yàlla moom dong te bàyyi xërëm yi. waaye ana lan la ko nitam yo tontu dañ ne ko yow daal gis nañ ne ku sànku nga yow daal da ngaa nekk ci ak sànku rek. mu ne leen laysa bi dalaala ak cànkute nekkul ci man waaye man kay li am moo di ne yeneen tëb borom mbindeef yi la dama ñëw ngir jotalal leen leetarab sama borom bi dama ñëw ngir laay biir leen ndax xam naa ci yàlla lu ngeen xamul. tabarakallahu lam leen ca tegal awa ajibtum an jaakum zikrum min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum wa litattaqu wa laallakum turhamun. lam leen ca tegal mooy ndax da ngeen a yéemu rek ak waar dikkal leen bàyyee ko ci seen borom mu jaarale ko nag ci nit koo xam ne ci yéen la bokk mu ñëw di leen waar ngir ngeen ragal yàlla ngir yàlla yërëm leen ndax loola moo leen yéem ba tax ngeen ne du ngeen gëm. yonentu yàlla noox daal waar na ay nitam waaye daal ay nitam fa kaddabuhu yàlla nag moom fa anjaynaahu walladina maahu fil fulki ay nitam weddi nañ ko borom bi nee na bañ ko weddee man nag maa ko mujji musal moom yonentu yàlla noox ca nitam ña ak ña nga xam ne gëm nañ ko àndoon ak moom ca gaal googa. tabarakallahu yàlla musal na ko moom yonentu yàlla noox ak ña nga xam ne ñoo ko gëmoon nekk nag ñu néew ca gaal ga ndax kat borom bi tabaraka wa taala gannaaw bi nga xamee ne yonentu yàlla noox woona ay nitam lu mat junney at yu manki juróom fukk nanguñu ko ak gëm dafa mujj nam ko waxee ci alquran ba tey boo demee suratu Hud danga ko fa fekk wa uxiya ila nuuhin annahu lan yumina min qawmika illa man qad amana. yàlla ci boppam moo ne ko noox sa nit ñi daal ku la gëmutoon dootul la gëm kon fala tabtais bi ma kaanu yafaluun. tabarakallahu daal dina ko nag defaral ak gaal si sunu wëtt ak si sunu waxyu bul waxateeg man nag ci gaay yi nga xam ne tooñ nañ ndax ñoom kat ñu ñuy labal lañ wala tuqatibuni fi alladina zalamu innahum mughraqun. yonentu yàlla noox nag daal di soobu ci liggéey gaal ga wa yasna'u al-fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qawmihi sakhiru minhu. gannaaw bi mun sooboo nag ci di liggéey gaal ga moom yonentu yàlla noox ay nitam nag buñ ko rombee rek di ko ree naan waa kii de moom dof na ba noppi waaw fii gisoo fi ndox yow gaal gi ngay liggéey foo koy tëral mu ne dafay defar ak gaal
saxiru minhu waaye qaala in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxarun yenentu yàlla noox daal lam leen di wax mooy yéen a ngi may ree de waaye man itam danaa leen ree comme ni nga xamee ne noonu ngeen may ree tabarakallahu moom yenentu yàlla noox nag ba mu defaree gaal ga ba noppi boromam ne ko nag jëlal bépp xeet nga jël ci ñaar maanaam xeet wu nekk rek wut ci ñaar buy ganaar ut ci ñaar góor ak jigéen buy bëy ut ci ñaar góor ak jigéen fas utal ñaar góor ak jigéen lu ne rek nang ci wut ñaari xeet yi dugal ci sa gaal gi maanaam daal xeet woo bëgg mu des ci sa aduna si rek xeet woo bëgg mu des fi rek wut ci ñaar dugal ci biir gaal gi mu daal di jàpp nag xeet wu ne mu jàpp ci ñaar dugal ci biir gaal ga tabarakallahu ña ko gëm te néew lool nag ànd ak moom ca gaal ga wa qaala arkabu fiha bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la ghafuru rahim tabarakallahu ba mu duggee ci gaal ga nag ak ña nga xam ne ñoo ko gëm mu ne leen war leen gaal gi yàlla ne ko gaal gi nag bismillahi moo koy dawal moo koy teeral it tabarakallahu si la duggee ca gaal ga nag moom yenentu yàlla noox fuur ba daal di ball ndox fuur bañ doon lakkee mburu fuur booba moo ball ndox rek tabarakallahu ndox mi commencé di tasaaroo ca dëkk ba suuf si fu ne di ball ndox asamaan si di taw dem ba ndox mi matale fépp nit ñi di lap yenentu yàlla noox moom tabarakallahu gaal ga départ na képp ku duggutoon ca gaal ga yow tey danga nara alku tabarakallahu lool nag ci tënk moom lañu nara jàng ci sunu darsu tay bi moom la borom bi tabaraka wa taala di nettali fii ne wala qad arsalna yónni woon nañ nooxan noox ila qawmihi jëm ca nitam ña fa qaala mu daal di leen wax ne yaa qawmi yéen samaw nit ubudu jaamu leen allaha yàlla mooy na ngeen ko topp moom yàlla te wéetal ko kennal ko ndax maalakum deddi leen ñeel min ilahin benn yàlla gayruhu lu dul yàlla mi nga xam ne moom mooy ki leen bind amu leen beneen yàlla bu dul yàlla bi nga xam ne moo leen bind kon na ngeen ko jaamu moom dong wéetal ko afala tattaquun kana du ngeen ragal seen mbugaluk borom afala tattaquun kana du ngeen teet mbugalu borom bi tabaraka wa taala si jaamu gi nga xam ne moom ngeen di jaamu leneen lu dul moom waaye xoolal la ko nitam ña tontu fa qaala dal di ko tontu almala'u mbooloo ma allazina gaa ya nga xam ne kafaru weddi nañ min qawmihi sa nitam ña tabarakallahu almala'u nitam ña kilifay nitam ña seen sang ya ñoo wax tabarakallahu ay nitam gannaaw bi nga xamee ne yenentu yàlla noo wax na ak ñoom ne leen na ngeen jaamu yàlla moom dong wéetal ko bi mu waxee ba noppi nag kilifay nitam ña daal di jël kaddu tabarakallahu wax ak ña nga xam ne ñoom lañ yilif yenentu yàlla noox di leen woo jëmee leen ci kennal yàlla ana lan lañ leen wax ñu ne leen ma haza déet noox mii kat illa basharun lu mooy muy mbindeef rek mislukum comme yéen ñu ne leen noox mii kat mbindeef la ni yéen rek yuridu namm na moom noox an yatafaddala muy gën lu alaykum ci yéen mu ne leen tabarakallahu ay kilifay nitam ña lañu wax seeni nit dañ leen wax ne noox mii kat nit la ni yéen dafa bëgg daal ñëw di gën lu ci seen kaw yuridu namm na an yatafaddala muy gën lu alaykum ci yéen dafa bëgg rek am daraja seen kaw mbooloo topp ko alalu aduna lool daal moo ko tax a jug
waaye yàlla yónniwu ko ma hada illa basharun mislukum nit la ni yéen rek loolu lañ wax de ñoom nitam ña ñu teg si ne walaw shaa bu sooban allah yàlla walaw shaa bu sooban allahu yàlla la anzala konoon mu wàcce malaikatan malaka ñu ne yàlla bu demoon bay yónni ab yonantu sax kanaa dana fi bàyyi nit ni ñun di ko yónni mu wut ab malaka yónni ko ñun de ma sami'na mosuñoo dégg bi haza ci lii nga xam ne moom la Noox di woote ci kennal yàlla wéetal ko naan yàlla kenn la ñun mosuñoo dégg lii fii abaina si sunu bàyya al awwalina ñu njëkk ña ñu ne ñun de li Noox di wax nii daal mosuñu koo dégg si sun maam ñu njëkk ña mooy xeet yi nga xam ne jiitu woon nañ fi rek loolu lañ ci nam xeet yi fi jiitu woon daal mosuñoo dégg si ñoom lu mel nii Noox ñëw naan na ngeen jaamu yàlla moom dong na ngeen ko wéetal yàlla kenn la loolu mosuñu koo dégg si sun maam yu njëkk ya kon daal in huwa déet moom Noox illa rajulun lu mooy mu nekk di ab waay joo xam ne bihi nekk na ci moom jinnatun saddum jinne fa tarabbasu na ngeen muñandiku bihi ci moom xatta xiinin ba jeexu ak diggam rek mooy ba kerek muy dee rek yàggatul ñu ne Noox daal li ko jàpp jinne ko jàpp saddum jinne ko jàpp rek moo tax kon moom léegi tey rek mu faatu muñal leen ko kon nitam ya loolu moo di seen kàddu gannaaw bi nga xamee ne Noox wax na leen ne na ngeen jaamu yàlla moom dongu wéetal ko bëgg leen a jëlee ci jaamu xërëm ya ñoom lii lañu wax ñoom nitu yenentu yàlla Noox ya tabarakallahu qaala daal di wax nag moom yenentu yàlla Noox ne rabbi yow sama borom unsur nii dimbale ma ci sama nit ñi bi ma kazzabuuni ci sabab ca la nga xam ne weddi nañ ma ko Noox ne yàlla nag maa ngi lay ñaan nga dimbale ma ci samay nit ndax kat yàgg naa ci ñoom di leen woo jëmee leen ci nañ la wéetal waaye ñoom daal ci weddi la ñuy dëkk ñoom daal ci jaamu xërëm yi la ñuy dëkk kon rabbi yow sama borom unsur ni dimbali ma ci samay nit bi ma kazzabuuni ci sabab si lañu may weddi borom bi tabaraka wa taala nag fa awxaynaa nee nañu daal di waxyu ilayhi jëm ca Noox ne ko an eey isnail lëggéeyal alfulka gaal lëggéeyal ab gaal bi ayunina si sunug wëtt wa waxyina ak si sunug waxyu fayda jaa bu dikkee nag amruna sunu mbir ma te moo di sunu ndigal li nga xam ne moo di ndigal ak seen ak alku wa faara dal di fuur at tannuuru fuur ba nga xam ne fa la ñuy lakkee mburu ni ma la ko waxee léegi fuur ba dal di fuur bu boobaa kon fasluk soobal fiha ca biir gaal ga mooy dugalal ca biir gaal ga min kulli zawjayni tukkee si bépp ñaari xeet góor ak jigéen isnayni ñaar tabarakallahu bépp ñaari xeet rek dugal ci ñaar tabarakallahu ni ma la ko waxee léegi mu daal di jël nag moom yenentu yàlla Noox xeet wu nekk mu jël ci ñaar góor ak jigéen dugal ca biir gaal ga ndax borom bi nee na ko fasluk soobal dugalal fiiha ca biir gaal ga min kulli zawjayni tukkee ci bépp ñaari xeet nang ci dugal góor ak jigéen isnayni ñaar ndax kat wa ahlaka alkuna illa man sabaqa lu mooy ka jiitu na alayhi ca moom alqawlu wax ja minhum ci ñoom tabarakallahu moom daal ku wax ja jiitu wutoon ca moom rek kooku nar na alku moo tax soxnam sa alku na ca tuufaan booba ak nee nañ doomam bu ñuy tuddee Kanaan moom itam alku na ca
mu ne ko nag wala tuxaatibni bul wax ak man fi lladina ca nit ña nga xam ne zalamu tooñ nañ ndax innahum naka ñoom muxraquuna ñu nara labal lañ ñoom dama leen di labal ñoom ñëpp laay alak tabarakallahu moo tax ca tuufaan booba moom yonentu yàlla Noox soxnam ca nga xam ne gëmutoon ko daka weddi woon bokk na sa ñasa alku naka noonu it doomam juñ naan Kanaan moom itam alku na ca moom alquran moo ko nettali tabarakallahu wa naada nuuhun ibnahu wa kaana fi maazilin ya bunayya irkab maana wala takun maa alkafirin bi nga xamee ne gaal gi départ na tabarakallahu ndox mi di ball nit ña di dee yonentu yàlla Noox doomam jooju di Kanaan baayam woona ko moom Noox woona doomam ja Kanaan ne ko yaa bunayya irkab maana yow sama doom ñëwal nga yéeg ci gaal gi ànd ak ñun wala takun ma al kafirin bul ànd ak yéeféer yi ndax ñoom ñëpp tey dañoo nara al waaye doom ja fekk ndekete moom daal illa man sabaqa alayhi al qawlu minhum loola daal nga xam ne daal yàlla nee na ñëppay alku tey fekk na moom itam mu bokk sa ña nga xam ne war nañaa al moo tax bi ko bàyyi ji ne ñëwal yéeg ci gaal gi ndax nga mën a mucc lam tontu baayam mooy sa aawi ila jabalin yaasimuni min al maa'i man montagne wële ngay seen baay falaay dem làqu ji moo may musal ci ndox mi tabaarakallaahu moom doom ja noonu la alko tabaarakallaahu loolu la borom bi tabaaraka wa taala di wax fii nag ne ko fasluk maanaam fa awxaynaa waxyu nañ ilayhi jëm ca moom Noox ne ko an ey isnaay lëggéeyal alfulka gaal bi ayunina si sunug wëtt wa waxyina ak si sunug waxyu fa ida jaa abu dikkee amruna sunu mbir ma wa faara daal di fuur at tannuuru fuur ba nga xam ne fa la ñu lakkee mburu ma bu boobaa fasluk soobal fiha ca biir gaal ga min kulli zawjayni tukkee si bépp ñaari xeet isnay ni ñaar wa ahlaka alkuna illa man sabaqa lu mooy ka jiitu na alay ca moom alqawlu wax ja minhum tukkee si ñoom wala minhum si ñoom rek wala tuxaatibni bul waxeeg man nag fi lladina ci gaa ya nga xam ne zalamu tooñ nañ innahum naka ñoom muxraquuna ñu nara labal lañ mu ne ko nag fa iza stawayta boo demee ba yemoo yow Noox anta yow wa man maaka ak ña nga xam ne ànd nañ ak yow alal fulki ca kaw gaal ga alal fulki ca biir gaal ga fa quli na nga wax alhamdulillah mu ne ko Noox nag boo demee ba dugg ca biir gaal ga ak ñi nga xam ne ànd nañ ak yow na nga daal di ne alhamdulillah cant ñeel na yàlla allazi yàlla ma nga xam ne najjaana musal nañu minal qawmi ca nit ña az-zaalimina ña di way tooñ te moo di yéeféer ya ci alak gi nga xam ne moom laa leen alak borom bi tabaraka wa taala nag ne ko Noox boo demee ba yëg si kaw gaal gi yaag ñi ànd ak yow na nga wax alhamdulillah cant ñeel na yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci nit ña nga xam ne ñoo di tooñkat ya te moo di way weddi yàlla ya bokkaale kat ya waqul na nga waxit ne rabbi yow sama borom anzil nii maa ngi lay ñaan nga wàcce ma munzalan bërëbu wàccuwaay mubaarakan bu ñu barkel ndax wante yow yàlla daal xayrul munzilin yaay gën ci képp ku ñuy wàcc ci moom na nga waxit ne yow yàlla yow sama borom maa ngi lay ñaan nga wàcce ma bërëbu wàccuwaay boo xam ne bu ñu barkel la ndax yow yàlla kat képp ku ñuy wàcc ci moom ak ngan rek yow yaa ci gën tabarakallahu yenentu yàlla Noox foofu mu nekkoon bërëb booba mu dëkkoon ay nitam nekkoon fa mu di leen woo jëme leen ci yàlla ñu weddi ko yàlla alag leen tabarakallahu foofa lépp lu fa nekkoon deena la fa mucc daal mooy la nekkoon ca biir gaal ga
tabarakallahu gaal ga nag ma nga teer ca bërëb buñ naan Juudi bërëb la boo xam ne ma nga nekk ca diyaaru Bani Bakr ca Iraq ca wetu Mosul foofa la Juudi nekk foofu nag la gaal gi teer loolu borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko wax ba mu naan wa qiila ya ardu bla'i ma'aki wa ya samaa'u aqli'i wa ghida al-maa'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-juudi tabarakallahu borom bi nee na ndox ma nam doon bëri mujj naa ne yow sama suuf wannal sag ndox asamaan yow itam téel sag ndox ma nag daal di ñiis tabarakallahu gaal ga daal di teer nag ca bërëb booba di Juudi kon yonentu yàlla Noox mu ngi noon dara rek ci xissam ñu jàll ci aaya bi nga xam ne moo ci topp wala des na ba tey wa anta xayrul munzilin borom bi teg si ne inna fi dhalika naka aji nekk la ci lool nag la ayatin ay kawteef yoo xam ne dafay tettale rek kartanu yàlla wa in kunna donte nekkoon nañ la mubtaliina di woy nattu kon daal nettali gi yàlla nettali xissa yenentu yàlla Noox xissa bu yàlla di nettali ci alquran rek la mu bëgg moom yàlla ñu jëlee ko ca xissa booba mooy dafa bëgg ñu waaroo ca waaye nettaliwul xissa noonu rek moom yàlla déedéet day nettali xissa ngir bëgg ñu waaroo ca tabarakallahu moo tax bi mu waxee ci yenentu yàlla Noox bay daaneel mu jaaxalee aaya bi ne inna fi dhalika la ayat mu ne lool nag te mooy Noox ay nitam weddi ko ma alag leen ak noonu ma leen alagee yàlla nee na loolu ay kawteef a ngi si de ay kawteef a ngi si yoo xam ne ma ngay tettale kartanu borom bi tabaraka wa taala wa in kunna la mubtalin tabarakallahu doonte ko nag loolu ak nattu la goo xam ne nattu na ko nitu yenentu yàlla Noox ya moom borom bi tabaraka wa taala waaye daal na nga xam ne ay kaawteef daal moo ngi ci loolu nga xam ne borom bi tabaraka wa taala def na ko tabarakallahu mu teg si ne summa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin fa arsalna fihim rasulan minhum an ya'budu allaha ma lakum min ilahin ghayru afala tattaqun muy dugg nag su mancha na topp ñu sos min baadim seen gannaaw qarnan maas axarina ñeneen te moo di nitu yenentu yàlla Huud ya mooy Aat si ñoom la yenentu yàlla Huud bokk yenentu yàlla Huud yàlla yónni woon ko si ñoom yenentu yàlla Huud ibnu Abdillahi ibnu Rabah ibnu Xalut ibnu Aad ibnu Uways ibnu Iram moo tax dañ leen daan askanele ci seen maam jooju di Iram ndax Iram maam la ci Huud maam la it ci Aad ndax Huud ibnu Abdillahi ibnu Rabah ibnu Xalut ibnu Aad ibnu Uways Iram dogo ñëw ibnu Iram tabarakallahu ni nga ko jàngee ci alquran alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi Aad irama dhatil imad tabarakallahu ànd ak loolu nag irama dhatil imad Iram bërëb la boo xam ne benn montagne la boo xam ne sore na Aqaba 20 kilomètres ak juróom tabarakallahu ñoom nag nitu yenentu yàlla Huud yooya di Aat ña nga dëkkoon ca bërëb boo xam ne ay tund la woon ay maanaam beeñ la woon ñu koy tuddee al Ahqaaf ma nga nekkoon ca diggante Yaman ak Aman jëm ba Hadramawt foofu la Ahqaaf nekkoon tabarakallahu ni nga ko jàngee ci alquran
wadkur axa aadin id anzara qawmahu bil ahqaafi wa qad xalat an-nuzuru min bayni yadayhi wa min xalfi. tabarakallahu ñoom nitu aad yooyu nag dañoo saxoon di jaamu ay xërëm. amoon nañ xërëm gu tudd Sada, amoon nañ it xërëm gu tuddoon Samuda, amoon nañ it xërëm gu tuddoon Hiba. si loola lañu nekkoon ba yàlla yónni yonentu yàlla Huud sa ñoom. tabarakallahu yónni gi nga xam ne moom la ko borom bi yónni woon si ñoom nag ba mu demee lam leen wax ak ñoom lañ ko tontu, loolu lañu borom bi di nettalil fii. moom lay wax ne summa ansha'na topp ñu sos nag min baadihim seen gannaaw ñoom nitu yenentu yàlla noox yooya, gannaaw bi ma leen alagee qarnan maas aaxarina ñeneen mooy yeneen nit. fa arsalna ñu yónni fiihim si ñoom rasulan ab yenentu minhum boo xam ne si ñoom la bokk te moo di Huud. ma ne leen yenentu yàlla Huud nag bi ma ko yónnee si ñoom bi mu ñëwee mu ne leen ubudu jaamu leen allaha yàlla, na ngeen jaamu yàlla moom dong, maalakum déddi leen ñeel min ilahin benn yàlla gayruhu budul yàlla bii nga xam ne moo leen bind. afala tattaquuna kanaa du ngeen teet mbugalam moom borom bi ba ngeen gëm ko. waaye daal déggal la ko mbooloo ma tontu, la ko ay nitam tontu. wa qaala dal di wax almala u mbooloo ma min qawmihi tukkee ci ay nitam allazina gaa ya nga xam ne kafaru weddi nañ wa kaddabu ñu narloo bi liqaa'il axirati wa kaddabu ñu weddi ba tey bi liqaa'il axirati si dajeeg alaxira mooy ñu weddi dikkuk alaxira. tabarakallahu te ñoom kat wa atrafnaahum xéewalal nañ leen fil xayaati ca dunduga ad dunya bada aji jege. ma haada ñu ne déet kii illa basharun lu mooy muy mindeef mislukum comme yéen. tabarakallahu bi mu waxee moom yonentu yàlla Huud ñeel nitam ya ne leen na ngeen jaamu yàlla moom dong wéetal ko, ndax amu leen benn yàlla budul yàlla bi nga xam ne moo leen bind. na ngeen bàyyi xërëm yi ngeen di jaamu te ngeen teet nag mbugal ak seen borom. tabarakallahu la ko ay nitam tontu ba mu waxee ba noppi. kilifa yi nga xam ne ñooy sangu ay nitam ñoo jug nag jël kàddu. ana lan lañ wax ñooñu nga xam ne borom bi nee na dañoo weddi seen borom, weddi àllaaxira, dañoo weddi dikkuk àllaaxira, te nag xéewal gu ne jox naa leen ko man mi nga xam ne maay seen borom ci dunduk adduna gi. ñoom lan lañ wax dañ ne ma hada déet kii illa basharun lu mooy muy mindeef mislukum comme yéen. bi mu waxee ba noppi sangu nitam ya ñoo jug ne déet Huud mii kat Huud mii nekkul lu mooy di mindeef ni yéen rek, yaakulu day lekk mimma taakuluna li ngeen di lekk minhu ci moom, wa yashrabu day naan it mimma tashrabuna ci li nga xam ne moom ngeen di naan. tabarakallahu loolu la ñu wax. ñu ne Huud kat du nit, maanaam Huud kat nekkul lu mooy nit la ni yéen, day lekk ni ngeen di lekkee, di naan ni ngeen di naan, ni ngeen di naanee, li ngeen di lekk lay lekk, li ngeen di naan lay naan. yemuñ foofa ñu ne wala in ataatum ndem topp ngeen basharan mindeef mislukum comme yéen de innakum yéen idan kon de bu boobaa na ngeen xam ne la xaasiruna woy perte ngeen kat. ba tey ay nitam noppiwuñ de ñu ne leen bu ngeen toppee kat mindeef ni yéen na ngeen xam ne yéen perte ngeen. sang ye ñooy waxat xeet wa de yonentu yàlla Huud wax na la muy wax ba noppi, léegi nag sangu nitam ye ñoo jël kàddu bañ rek kenn gëm ko. ñu ne leen Huud mii kat nekkul lu mooy nit la ni yéen, day lekk ni ngeen di lekkee, di naan ni ngeen di naanee. bu ngeen toppee mindeef ni yéen de kon de yéen bu boobaa perte ngeen. la in ataatum dem topp ngeen basharan mindeef mislakum comme yéen
innakum naka yéen idan bu boobaa kon la xaasiruna way perte ngeen. yamuñ foofa ñu ne ayaidukum ndax da leen di dël moom Huud ne annakum naka yéen ida mittum bu ngeen dee wa kuntum ngeen nekk turaban di suuf wa idaman nekk it di ay yax annakum naka yéen bu boobaa muxrajuuna ñu ñuy génn ngeen ci suuf dekkil leen hayhaata sori na lima tuadun la dees na dëhal leen ko. tabaarakallaahu ñu ne ndax Huud da leen di dëhal ne bu ngeen dee dem ba nekk ay suuf nekk ay yax yu fënax dañ leen di génnewaat ci seeni bàmmeel da ngeen di dekki loola kat lu sori la loola mënta am hayhaata lima tuadun loolu la ñu wax de yemuñ foofa ñu ne in hiya déet dund gi illaa xayaatuna lu mooy mu nekk di sunug dund rek ad dunya bada aji jege namuutu danañu dee wa naxyaa ñuy dundaat loola du am. tabarakallahu wa ma naxnu déet ñun bi mabuusiina ñu di ñu ñuy dekkil ñu ne dund gi kat sunu dund àdduna gi benn dund la dañuy dee tabarakallahu namuutu wa naxya loola mënta am buñ dee daal day jaax. tabarakallahu yeneen ci am mufassiroona ñu firee namuutu wa naxya ñu ne namuutu danañ dee wa naxya danañ dundaat it waaye bu ñuy dundaat sunu doom yi ñooy dund sunu dund gi. namuutu wa naxya wa ma naxnu bi mabuusin waaye dekki nag moom mënta am ku dee rek jaax na ñoom loolu lañ doon loolu la ñu wax seeni nit ñu ne leen déegi daal moom ku dee jaax na wa ma naxnu bi mabuusin in huwa déet pareeguñ ba tey de ñu ne in huwa déet Huud mii kat illa rajulun lu mooy mu nekk di waay joo xam ne iftara dafa duudal alallahi waral yàlla kadiban ay nar ñu ne Huud mii kat dafa sosal yàlla ay nar rek wa ma naxnu déet ñun bi muminina ñu di way gëm lahu ñeel ko ñun duñ ko gëm mukk duñ ko dëggal. tabarakallahu la mu waxit ci mbiram dekki ne ku dee da nga dekki loolu it duñ ko gëm. kon yenentu yàlla Huud tabarakallahu ba mu waxee nitam ya li mu leen wax lii lañ ko tontu mu ngi nii tabarakallahu te moo di ne sang ya ñoo jël kàddu tabarakallahu daal di wax ak mbooloo ma gannaaw bi Huud waxee ba noppi ñooñu nga xam ne dañoo weddi seen borom weddi dikkug àllaaxira nga xam ne yàlla jox na leen xéewal gu ne ci àdduna ñu ne Huud mii kat nekkul lu mooy mbindeef la ni yéen day lekk comme ni ngeen di lekkee di naan comme ni ngeen di naanee daa leen xamal ne de bu ngeen toppee mbindeef ni yéen de kon yéen perte ngeen. yéen Huud sax lum leen di dëhal daf leen di dëhal naan bu ngeen dee dem ba nekk di suuf nekk yax dañ leen di dekkilaat hayhaata lima tuadun loola sori na mbir la moo xam ne du am mukk. sunu dund àdduna gi kat dund la goo xam ne benn dund la ku dee amatul dekki. Huud mi dafa duudal yàlla ay nar rek ñëw naan yàlla ko yónni ñun duñ ko gëm. kon kàddu yi la ay nitam wax. tabarakallahu yenentu yàlla Huud nag fa mu mujjee ak ñoom rek mooy xaala dafa daal di wax ne rabbi yow sama borom unsur ni dimbale ma bi ma kazzabuni ci li nga xam ne moom lañ may weddi. yenentu yàlla Huud daal gannaaw bi mu sonnee ci seeni mbir tabarakallahu ndax ñii parewuñ pour gëm mu daldi ne yàlla maa ngi lay ñaan nga dimbali ma ci samay nit ci sabab si lañ may weddi. qaala daldi ko wax moom borom bi tabaraka wa taala ne ko amma qalilin ci jamono ju néew rek maanaam diir bu gàtt rek
la yusbihunna danañu mujj ñoom ñëpp naadimina di way réccu ñoom ñëpp danañ réccu weddi gi nga xam ne moom lañ la weddi fa axadathum jàpp na leen as-sayhatu xaaco ga te moo di xaacug mbugal ga ak alkande ga bil haqqi ci dëgg ñoom ñëpp ñu daal di dee fa ja'alnaahum ñu mujjal leen xusaan ñu nekk di mel ni ak purit bu wow maanaam gàncax bu wow yàlla nee na loolu laa leen mujjal tabarakallahu fa bu'dan ak alkande lil qawmi ñeen na nit ñi az-zaalimiina ñi di way tooñ seen borom ñi di way weddi seen borom fa bu'dan am nañu firee fa bu'dan sorik yërmande yàlla lil qawmi ñeen na nit ñi az-zaalimiina ñi di way tooñ seen borom tabarakallahu xam naa kon sunu tafsiru tey dañ koy yemale foofu lépp lu ci leer ci yàlla la lu ci dëng sunu gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh